Sëriñ Tuubaa toppatuñ ko dara ba di ko ca fay mbaa muy am yaraanga ca la nga xam ne bu ko bindoo woon ba bañ koo def muy ko ñu topp naan lu tee mu def lu tax defu dañ koo goreel dafa amul limite ci sañ-sañu nguuru yàlla gi li muy def amul sabab amul raison amul logique la ko neex lay def sañ-sañ la tudd la yàlla may ay taalibeem it da ko waxal boppam luñ ca diingat waxam lañu diingat Sëriñ Tuubaa def ni wajjaha rabbiya li gayri man biya taallaqu adan yulaaqi l agbiya sunu borom ñi ma jébbal seen bopp teggil na leen lor yi nga xam ne dafa waroon a jëm ci bindee fi akramahum rabbi bi annahum maa yanjuuna min niqami baaqin qamaa sunu borom terale ne samay taalibe ne lépp luy musiba wala mu di ak mbugal dana leen teg nafaahum dunya wa oxra nafiu bima bihi tatihim almanafiu loolu moom yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ko Sëriñ Tuubaa nee na yàlla du jox samay taalibe tiraanga yàlla dafa joxe liy maye tiraanga la may taalibe yi liy joxe tiraanga boo ko amee bu jeexee day jeex waaye luy maye tiraanga da dul jeex waaw sunu borom jox na taalibe yi Sëriñ Tuubaa liy maye tiraanga najjaahumul baaqi min an niiraani dunya wa oxra wa min al xusraani sunu borom musal na samay taalibe ci sawaraw addina ak wow àllaaxira sawaraw addina nag du wi lakke mooy sawar ak bañante wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilina taalibe yépp dañuy bëggante kenn ku ne sa moroom am moo la gënal nga am loolu ñoom dong la ko yàlla defal sawaraw àllaaxira nag mooy wi ñëpp xam taalibe du ca tabbi Sëriñ Tuubaa ko wax haraba kullu man lahu shaqawa ila siwaaya waliya tilaawa Sëriñ Tuubaa nee na ku yàlla narut nga texe yàlla da lay xeer ci nga bañ a ñëw ànd ak man loolu it moo ko wax wajjaha rabbiya lahum bila intihaa baada almamaati kulla xayrin yushtaha Sëriñ Tuubaa nee na taalibeem bu ne gannaaw bu duggee barsax la ko fa dale ba muy dugg àjjana lu ko neex lay gis li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jébbalu ci moom mucc nga àddina ak àllaaxira te nëx-nëxi àddina ak yoo àllaaxira dootoo ko gisati taabuzi taalluqin biya yazul bi jaahi man ilayhi wujjiha nuzul Sëriñ Tuubaa nee na ku ànd ak man sa coono jeex na ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam akrama rabbi kulla man taallaqa biya wa kulliya bi amnin atlaqa Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ànd ak man dootoo tàggoo ak tiraanga te it mbaa yàlla googu mu ma mbaa yàlla itam fu ko neex jëm nee na mayaale nañ ko taalibe yi wa kulliya bi amnin atlaqa te du ànd ak lenn ci ñàkk kóoluteef Sëriñ Tuubaa ne bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu wax na ne jullit yi nekk ay jinne yi nekk ci diiney lislaam yépp fu ñu mën a nekk ci àddina Sëriñ Tuubaa nee na sunu borom digal na leen ba ñëw nañ ci moom jébbal ko ay room ni ko nit ñi defee nee na jinne yi yéefar ñoo jébbalu waaye jinne yi jullit yépp Sëriñ Tuubaa nee na jébbalu nañ ci moom alaya manna allahu dul jalali bi ismati min darari l idlali Sëriñ Tuubaa nee na yàlla dimbali na ma nag ba nga xam ne réer ak réeral nekkatu ci man zada shayatina ilahi tarda bi dikrihi wali munaya sarda Sëriñ Tuubaa nee na sama mbir seytaane amatu ci yoon seytaane lu mu yàq day mel ne asib ju sotti ku ciy sér yàqu-yàqu yi mën a daax ak di ko ñawaat loolu du seytaane waaye seytaane lu mu yàq pexe jeex na ca seytaane amatul ci taalibe yi yoon Sëriñ Tuubaa moo ko wax yaquuduni alquranu qawdan lam yakun li gayri dahra wa qaada li yakun Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo may wommat fu ma jëm moo ma fay jëme Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan it sunu borom wax na ko la ne woon ci biir alxuraan di mbootum kun yëkkati nañ ko jox ko Sëriñ Tuubaa lii mooy Sëriñ Tuubaa lii mooy yoonu Sëriñ Tuubaa lii mooy taalibe Sëriñ Tuubaa alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu